positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim cheikh bi fi indi fii si réew. waaw cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day. man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim. may na la si. affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen non fi ne nii moom Sénégal moom. waaw ne leen wóor na seen aajo faju na. kon cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na. yoo tot lay moom kay déggul ma la. kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. waaw mais dama wax nii. mais man création xamu nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax ni mais bii. waaw weddi gis bokku ci. Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy chaise anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo.